kenn ci ñoom dafa ñëw ci Haaruna Rashid te booba Haaruna daf ko tëkku ba bëgg ko rey bi mu ñëwee Haaruna teral ko dal di koy bàyyi mu dem bi mu génnee ñu laaj ko ne ko waaw àndaloo ñaan ba tax yàlla musal la ci moom mu ne damaa wax ne yaa man xafida al kanza ala sibyayni li salaahi abihima ihfadni minhu ni damaa ñaan yàlla ne ko yow mi wattul ndenc loolu ñaari gone ya ngir baaxuk seen baay yàlla na nga ma wattu ci kii li salaahi aba yi ngir baaxuk samay baay mu ni ko noonu la demee seen boroom nag sa boroom nag dafa bëgg ñu dëgër génnee seen denc loolu yi ñu leen dencal ci ron mbir bi waaye defuma ko rek ci sama ndigalul bopp mooy wa ma fa'altuhu an amri waaye ci ndigalul yàlla laa ko def daldi ne ko zalika taawilu ma lam tasti alayhi sabran ni ko lii mooy taawilub li nga mën loolu mën wax nañ ni Musaa ayibalee Xudar ci xotti gi mu xotti gaal gi ak rey gi mu rey ngóor si ak defaraat bi mu defaraat miir bi ngir di ci sàkku ab yool def ko ngir yàlla képp bi ko ci Musaa ayibalee Xudar daf ko wax ne ko yow Musaa ndax danga may yedd ci xotti gi ma xotti gaal gi di ragal ngir ragal labug waa gaal gi te yow dangaa fàtte sa bopp bala sa yaay sànnee ca géej ga nga doon gone gu tuuti doon ko doyadi yàlla wattu la xanaa xamoon yàlla mi la wattu woon nga doon gone gu tuuti mën naa wattu waa gaal gi nga di leen tiital te tiitaloo woon sa bopp xanaa dangaa fàtte loola ne ko yaa ngi may yedd ci rey gi ma rey ngóor sii di ab yéefar ci ndigalul yàlla te yow fàtte nga sa bopp ni reyoon nga ab xibti yu ci lu dul ndigal ne ko yaa ngi may yedd ci ñàkk gi ma ñàkk jël ak pay ci defaraat gi ma defaraat miir bi te xanaa dangaa fàtte sa bopp ba nga wëggalee doomi Suayb bu ya seenu jur te booba yàlla képp taxoon nga di ko def wax nañ ni kàddu yooyu la Xudar wax Musaa bi mu ko ay balee ci loolu yi mu def kon lii mooy li amoon ci xisab Musaa ak taalibeem boobu yi muy Yusha ibnu Nun ànd giñ àndoon di seeti Xudar te jamono booba ñu ngi nekk ci ngëlëmteli muy ngëlëmteli la lu ñu amoon ci diggante Misra ak Filistin wax nañ ni bi Musaa tàggoo ak Xudar la daal di dellu ca waa këram te booba ñu ngi ci biir ngëlëmte loolu yi jëli nañ ci Ali ibn Abi Talib ak ñeneen ñu wax ni Musaa ba mu demee ba war a tàggu Xudar Xudar dane ko dénk naa la yàlla Musaa ni ko dénk ma Xudar ne ko li ma lay dénk mooy bul jóg mukk di dox ci lu dul aajo na ngay moytu coow lu bari bul ree lu yéemuwul moykat yàlla yi bu leen ayibal ci seenu moy deel jooy sa moyuk bopp bul yeexe jëfi tey ba ëllëg jëfi tey bu ko xaaralee ëllëg jël nañ ci Abu Umaama al-Baahili mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ndax duma leen nettali mbiri Xudar ñu ne ko aha kay yow yonente bi yàlla bi mu ne Xudar day mas nay dox ci ab marché ci marché yi bani Israël jaam buñ bindanteel dajeeg moom jaam buy jotu boo xam ne ab sangam dañu ko ba ma yoxee nangam moom sa bopp dajeeg moom im dajeeg moom daal di ni ko tasaddaq alayya barakallahu laka ni ko sarax ma yal na la yàlla barkeel nee na Xudar ne ko gëm naa yàlla gëm ni lépp lu yàlla dogal ci mbir mooy nekk waaye day wax dëgg dara lu ma la jox te yoruma ko nee na yelwaankat bi waxaat ko beneen yoon ni ko ñaan naa la ci yàlla nga sarax ma nee na Xudar ne ko gëm naa yàlla
ak lépp lu muy dogal ci mbir mi loola mooy nekk waaye nag wax dëgg ooma dara lu ma la jox de xanaa nga jàpp sama loxo dugg ak man ci marché bi